salaamaaleykum bokki taalibe yi murid yi rawatina bokki tarbiya yi noo ngi leen di siyaare di leen bala wàq man Abou Madiyana maa ngi wax ni bayit yii ma dugal ci groupe bi ak wax ji mu àndal ku ci jot ak kooka mën a jotali li ko waral laa bëgg a leeral tuuti moo di bayit yi ci xasida Sëriñ Tuubaa yi la ne waaye wenn way bukk ci morom ma xasida gum ne li waral ma di ko joxe nag weesu di yéene murid yëpp li ma yéene sama bopp te ku ne ma war a liggéey Sëriñ Tuubaa ci yow bu ma ko mënaan ci sama jëm moo tax fu ma fekk njariñ su ma sañan ginnaaw Sëriñ Tuubaa njariñ la lépp ñun murid yi ñoo ci war a jël ba attanatuñ ci dara ñu door a jox ñi ci des ma di ko jot li at bi ñu sañcee xel koom sëñ Saaliwu dafa am bis mu bind wuy yii ma wax ci aw këyit moo ko bindit ci loxoom maas ko ñetti way dong la itam amut am ñeenteel foofu waaye fekk am ñeenteel bu bokkut ci lii na xam ne man bokkut ak la ma sëñ Saaliwu yónni woon këyit ba it ku ñuy wax Bàcc ci Ture la ko yónni woon bokk ci waa Lappe ña wala moom dëkk ba sax fi mu toll defe naa ci la ma sotti ko original ba ma ak Bàcc ndax Bàcc dafa ma noonu boo ko sottee original bi man ñu amoon taw feexi sëñ bi bind ko jox ma maa koy yóbbu ma ak moom mbind mii nag moom sama mbind ku koy sotti it na xam loolu na xam ni lii du mbindum Sëñ Saaliwu waaye nag ci moom la bàyyi ko mu waxal nag ni ñu nañ ko tasaare ci daara yi ñu di ko jàng ba mokkal ko fu fi waay nekkati jamono yi nawet yëngu yi di yëngu ak melax yi nañ koy jàng bu ñu ko dee jàng ci barab boo xam ni ci barab bañ koy jàng ak yëngu du fa wàcc melax yi itam du lor kenn dama ko daa yeesal nag at mu ne ngir ñu ñëw ci daara ji ginnaaw bi te xëy na ñaa mën këyit ñu ca bari yeewee ko nañ wala ñu fàtte ko wala ñu tuxu wala ñu ne foo xam ne paratonal la na fa ba tax ñu tàyyi koo defaat ñi ciy jotagut itam ñu xamee ko noonu rek xam ne fu ñu fi mën dem loolu laa jublu ni ma ko waxee ni la demee may ñaan nag ku ko gëm te di ci jariñu mu ñaanal ni ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak liggéey gu ma ko liggéeyal ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci li fet gi ma man tam nangul nu liggéey bi te may nu mujj rafet te yor nu àddina ak àllaaxira te boole ma ko murid Sëriñ Tuubaa yëpp maa ngi ñaan itam képp ku ci bëgg ngërëmul Sëriñ Tuubaa bu ko dee tuxal wala mu di ko joxewaat muy ren muy weneen yoon na yem fi ma yem bu mu saraa bu mu lijjanti bu mu ci yokk bu mu wàññi bu kenn itam ni mbind mi mbindum Sëriñ Saaliwu du mbindam man mii maa ko bind mbind moom bind ma ak Bàcc Ture ca laa ko tuxale da di nag ne waxaat gi ma ko waxaat tey damaa xam ni bi ma koy yeesal ci njëlbéenu nawet bi bari na groupe yoo xam ne booba sama numéro néew ci amaana it groupe yi sama numéro ne man yu daara yi rek laa sañ a jox dara yu daara yi ma bokk laa sañ a jox dara nit ñi nag fu ñu fekk samay wax wala ñu fekk fa sama lu ñu ne maa ko jox kenn ku bëgg bu la neexee jël ndax lu ñu xis wax ci rajo wala télé wala ñu def ko ci local neexatu te arrivé waaye man fi sama ndigal yem rek fi laa war a yem bu ma dee laabiré nag murid yëpp laa yéene lu baax moo tax ma bëgg groupe yi murid tarbiya yi ma bokk fu ma ci mën a fexe ba borom jot ci ñu jot ci ñooñu nag kuñ ko joxaat ñu joxe ko kon noonu ma wax te yem ci waa ku ci jëlee itam moo xam ne li ma yéene saa bopp yéene ko dongay tarbiya yi moom laa leen yéene jërë ngeen jëf ngeen baal na wax